ñi fi nekk nii tey ñu ngi commencé def lu ñu mën. pour leeralal Sénégalais yi lan la ñu fekk ci ay njombe. malheureusement ñu am. ci seen kanam ay détracteurs yi continuent toujours di def ay contre-annonce saa bu Ousmane Sonko génne ak gouvernement bu Sénégal moo xam dañu dem assemblée nationale moo xam dañu def face à la presse. da ngay gis ni am na ñoo xam ni dañuy taxaw pour weddi leen weddi goo xam ne dañu am benn preuve te ñun ñëpp ñu gis Sénégal jafe-jafe yi nga xam ni moom lay jànkuwanteel ci wàllu fay ay bor Sénégal bu demee ba surendetté ñuy wax ay xaalis yu ñu jënd ay ngàndaay te gisuñu ngànnaay yi ñu gis ay xaalis yoo xam ne ay transactions la après ñetti fan bi élection présidentielle yi weesoo libération information bu doy waar la joxe aw ci benn banque bu siiw bu nekk fii Dakar ñu def benn transaction boo xam plus de 100 milliards yu dem ñetti fan après élection yi ak yeneen yoo xamante ni bi am na Khalifa loolu doy na sëkk pour nga xam Macky Sall anam gu mu jiite woon Sénégal léegi nag bu fekkee ñi fi nekk dañu bëgg a instaurer gestion bu leer à chaque fois ñuy génn di wax ak Sénégalais yi fan la Sénégal toll lan la ñu fekk Sénégal xaalis bi ñuy doxale fan la ñu koy jëlee nan la ñuy doxee bëgg nit ñi ne li ñuy wax gestion inclusive nit ñi bokkaale ci ngàbbinu Sénégal mais am ñoo xam ne mënuñoo dégg loolu mënuñoo gis loolu toujours il sabote. loolu moo tax ñu fàttali leen ni leen li ngeen di tiitaroo naan TER la bu Macky Sall defar BRT la bu Macky Sall defar après bu ñu ko defaree ba noppi est-ce que ñun ñoo ko moom. est-ce que jàppandi lu ñu beneen état mu ñëw ci suñu suuf di exploiter suñu suuf def fi ay infrastructure boppam di ko contrôler boppam exiger gouvernement bi en même temps muy subventionner billets yi pour mu bañ a cher ci askan wi ba ñu mën di dénoncer wala ñuy révolté wu bu fekkee day jar fanweer askan bi koy jënd fay 75 gouvernement bi moo tale 75. loolu non seulement moomuñu ko ñu ngi exploiter seen infrastructure fii Sénégal ñu ngi jël xaalis ci Sénégal mais li état bi am ak néew ñoo ngi koy jël ba noppi def ko benn non c'est-à-dire mënul comprendre dañu lay tabaxal ba noppi mu nekk bor booy fay yow. ba noppi mu entre temps bi ñu koy fay ñoom ñoo koy exploiter bu ñu koy exploiter mun na cher ci clientèle bi population bañ cee ànd ñu exiger la yow nga subventionné ko en même temps c'est-à-dire que Macky Sall li mu bàyyi gouvernement bu Sénégal mu supporté ko la xel mënut a nangu yow yow nee nga dañu laa lebal da ngay fay mais li ñu la lebal exploité kooku ki koy exploité ni ko ni lii laa koy jaayee mais askan bi koy jënd dafay fay lii li ci des état bi moo koy subventionné donc état bi ñaari génne lay génne li muy subventionné ci billet bi nit kiy jënd mais ak li muy fay ci bor bi nga xam ne moom la ñu tabaxale TER bi. nga xam ne li mu ñu coûté ëpp na aussi 1000 milliards. te ñeneen ñi am infrastructure bu mel noonu li ñu ko tabaxee tolul noonu li ñu am ci ay wagon moo ëpp suñu yos te ñoo gën a moderne suñu yos en même temps ñoo ëpp le kilométrage. c'est-à-dire boo comprendre ba ci biir parce que Macky Sall boo fàttee bi muy annoncé TER bi Dakar Diamniadio la waxoon non Dakar AIBD la waxoon ñu dem ba ci biir ñu ni ñaari pàcc la léegi benn pàcc bi day nekk Dakar Diamniadio beneen pàcc bi nekk Diamniadio AIBD non seulement gestion bi leerul mais dañu jël Sénégalais yi en même temps def leen ay prisonniers tey boo demee wataraay bi fu mu jaar Sébi Xutaan ak dëkk yu ndaw yi nekk ginnaaw Sébi Xutaan fu mel ni ay suun dëkk ñoom Grand Ablaye Sène mais foofu li fa TER bi yàq kenn xamul nu mu toll ñu jël seen ay tool nañ la wax yan xeetu subvention la ñu leen jox daanaka njëgu ataaya dong lañ leen jox ci ay hectares yi suuf yu ñu exploité bien que utilité publique la mais dafa am ci ay loxo yu mu nekkoon mënoo koo jël noonu gratuitement après ñoom duñ ci am tous loolu xel mënu koo nangu donc ñu jàpp ni bari na lu ñu foog ni ay infrastructure la Sénégal ñu foog ni ñun ñoo ko moom mais moomuñu ko et comme ni ma ko waxee ci édito bi noonu la demee ci wàllu ndox mi noonu la demee ci wàllu courant bi tey il y a des sociétés étrangères yu implanté Sénégal di jënd courant ci Sénélec di ko jaay population bu Sénégal ça c'est paradoxal vraiment plus que paradoxal c'est inimaginable jënd courant ci Sénégal di ko jaayaat waa Sénégal uniquement pour chercher bénéfice ci biir Sénégalais yi war nañu xam ñaata lal ko Sénélec di jaay war nañu xam ñaata nga koy jaay population bu Sénégal de toute façon consommateur bi Sénégal bi lambda nga xam ne amul ndey amul bàjjen amul ku ko supporté moom li ñu koy jaay moom du yomb cher na lool. yooyu yëpp ay politique la yu fi Macky Sall bàyyi boole ci clause contrat yi dafay compliqué ba nga xam ni
mënoo xëy dindi ko comme ni mu la neexee maa ngi koy wax démb ci Ahmed Aïdara yaa ngi jàllale benn élément am. muy expliquer Macky Sall ni mu libellé texte bi nga xam ne ci la ñu tënkoon wàllu amnistie yi. ci bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi ñëpp ni alhamdulilah te ñu tëjoo leen kaso tooñ leen alhamdulilah mais képp ku reyoon nit aussi ñu baalaale la. donc fexe na ba tolloole ñaar yi nga xam ne tolloowul tooñ nit dugal ko kaso ñu bàyyi ki ñu tooñ dugal ko kaso. mais bañ koo toppati mooy ki nekkoon ci kaso bi mais dañ koy méngaat ak ki rayoon nit boobu itam kenn dootu ko topp loolu xeetu texte lëndëmal te noonu la ñu signé en même temps contrat yi nga xam ni ay contrat wu génne xaalis la ay contrat wu tabax infrastructure la xoolal tey autopont yi nekk fi Dakar mënoo mu wax ni Sénégal ni mu toll li mu am ci entreprise mënut a tabax ay autopont mais xoolal autopont yëpp ay entreprise étrangère ñoo koy gagné ba noppi sous-traité ak ay entreprises sénégalaises mais mieux nga kay nga travailler comme ni ko Abass Fall doon waxee nga travailler directement mais ak société nationale bi nga xam ni da nga koy exiger pour mu yokk qualité am pour mu yokk liggéeyam pour mu yokk njàmbaarteem. pour mu mën a bokk ci ñiy def concurrence pour mën a def liggéey bu am solo loolu boo ko exiger mu jéem a sàmmante ak moom mais nga jox ko marché bi directement mais jox ko étranger ba nag mu ñëw fii sous-traité ak ay entreprises nationaux. te buñ ci noppee mu nekk benn bor boo xam ne xamuñu kañ la fay bi di jeex nga teg ko ci ndoddu Sénégalais yi bu dee lu ñuy fayeeku la ñoom ñu ko tabax ñuy continuer di ko fayeeku mais loolu war na leer tey autoroute Sénégal bii nga xam ne bu ñu ko waxee wax AGEROUTE mais nañu ñu wax doole ji chinois yi am contrat bi ak chinois yi aussi kañ lay jeex. may tabax ba noppi may continuer di exploiter pendant plus de 25 ans wala 30 ans loolu xel mënu ko nangu. déedéet Macky Sall li mu signal waa Eiffage fii pour ñu exploiter autoroute diggante Sirnos wala Patte d'Oie ak Toglu mais ñaata milliards la ci Eiffage di am par an. kan moom Eiffage ñun ñëpp yëgoon nañu ci wàllu information yoo xam ne am na sax ay quotidiens yu ko relaté woon ki ko moom implantation Sénégal nga xam ni kenn amul benn sañ-sañu dindi lu mu dogal ci Eiffage mais loolu xel mënu koo nangu même bu fekkee tabax tali certes cher na. mais am na benn distance boo xam ne Sénégal mënu ko ñàkk ci construction Macky Sall li mu yàq Sénégal dafa bëri loolu dafa war a leer ci bopp Sénégalais ñu xam ni tey bari na ay infrastructures yu ñuy mbubboo di ko tiitaroo foog ne Sénégal moo ko moom fekk nañu ne pertement la ñuy indil état bi day fay bor état bi day subventionné billet bi ngay jënd ba noppi yow billet bi ngay dagg ñuy xaalis bu ñu lay use yow Sénégalais bi et bu ñu noppee dajale ko yóbbu ko France loolu ñun soxla wuñu ko. loolu soxla wuñu ko sañse ba noppi lekkoo naanoo tëddoo fu baax nañ ci yàlla musal Khalifa. ça n'a pas de sens.